ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويل وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد صدق الله العظيم. صدق الله def leen ko nii macha allah bismillah. mbokk yi dama bëggoon a waxtaane ak yéen ci ak ubbeeku boo xamante ne dafay jaadu jullit bu ne am ko ci mbokkum jullitam waaye am ko it ci ñeneen ñi ci des ni ndax iftara xidmatullahi an xalaqa naasa muxtalifina wala yazaalu yàlla ci kattanam ak dogalam dafa bind nit ñi ñu wute te itam duñu dañ mukk nag di wute wa maxtilaafuhum ilaa rahmatan innama yas'awna ala talaaqi wa ta'aarufi wa xubuli ba'dihim al-ba'd waaye nee na nañu xam ne seen wuute googu ak yërmande rek ci kaw bu ñu booloolee waxtaan ku ci nekk nangu sa morom nee na boobaa wuute ji ak njariñ rek lay doon ak yërmande wala haadal manhaj rabba sayyidina imaamullahi asxaabahu ci yoon woowu nag wuute ba pare te ànd ci la sunu yonente sayyidina limaamu mahdi alayhi salaatu wasalaam yar ay sahaaba وعلى نفس هذا الشيء مسا خليفته من بعده سيدنا عيسى الذي عاص حكما مقسطا على الاحترام السلطات المستقبلة والإحجاب ci yoon woowu itam la Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam jaarale xalifa Seydina Isa mu dund ci ak njub ak maanu ba nguur gi fi nekkoon muy tubaab bi warmaa ko ba yemu ci moom waaye yemu ca de wa xubbi ixwaanihi min az-zu'amaa'i diiniyyiina wa sadaqaatihim wa walaa'i atbaa'ihi wa taa'atihim mu amoon nag cofeel bu mag bu màgg bu mu sekkoon nag mbooleem kilifa diine yi fi nekkoon ba ñoom ñëpp wekk ko wa fii kanafi Seydina Isa wulida alamun li sahaafati al-ixtilaafi wa qubuli al-xayr ci suufu Seydina Isa nag ci la am jëmm ju ñu xam joo xamante ne dafa judd ci culture wuute googu ak nangul ñeneen ñu koy wax kan sayful islam wa xaadimul muslimiin Abdullahi al-Xalifa kooku mooy jaasi islam bi nga xam ne dundam bi yëpp da ko liggéeyal jullit ñi ñu koy wax Chérif Abdullah وستسعد الأيام أنه أول من أنشر قصائد الأحلام بطروق صفية في مناسبته وأحياء سياره على كل حال ذات
bi seen jamono yi seede nañ ni Serigne Ablaye moo njëkk a jël mandarga tarixa yi nekk ci Sénégal bisu appel su ñëwee mu tuddal seen zikr yooyu waaye tuddali jaar-jaaru mag ñooñu وأنه أول من خلد أبواب الوحدة الإسلامية بميدانية من ذهب مغفور عليها واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا mbokk yi Serigne Ablaye moo njëkk a jël médaille jaasi islam takkal ko kilifa diine yi nga xamante ne benn jullit yi rek moo nekkoon seen buppe mu takkal leen médaille or boo xamante ne ñi nga jënd ne jullit ñëpp dañu war a moyaal ci muumu yàlla gi te bañ a tàqalikoo وأنه أول من سمى أبناء صلبه بأسماء أسلام أسر الدين waaye Serigne Ablaye itam bokk na ci kilifa yi nga xamante ne dañoo jël seeni doomi bopp tuddee leen kilifa diine yi nekk ci réew mi فوانا في هذه البقعة المباركة سيدنا الشيخ باكيلا mbokk yi pour firndeel rek li may wax su ngeen xoolee ni sama ginnaaw di ngeen gis jëmm ñu tedd ñu naan Cheikh Bakéla Serigne Ablaye ñu ko duppee Cheikh Gaïndé Fatma وأمامنا في هذا ضريح يرجع ابنه الشيخ أحمد التيجاني waaye su ngeen xoolee nii suñu kanam itam ci xabru bu tedd bee di xabru Seydina Issa dañu fa fekk ku naan Cheikh Ahmad Tidiane ñu duppee ko Cheikh Ahmad Tidiane ñi ngeen xam walam yakun naa istisna al xaida du ñoom ñaar rek de fa min abnaa isul bi ay Cheikh Ibrahima Sakho am na ku ñu naan Cheikh Ibrahima Sakho ñu koy wax maam Ibou Sakho wa Cheikh Mansour Gaye ak ku ñu naan Cheikh Mansour Gaye ak ñeneen atallahu baxa awan fii naa masturina yàlla dajal yàlla dundal te suturaal leen wa adala umra wa aldoho te yàggal fi xalifatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Baye Ablaye li nga xamante ne mooy xalifa maamam Seydina Limaamu Laay وإذا كان ذلك ما شهدت الهم فإن الخاصة تشهد أنه كان لإخوانه في كل خواسم الدينية نعم الساحر والنسيح والصاعر رضي الله عنه mbokk yi Serigne Ablaye nag jëmmalo joo xamante ñëpp seede nañu ak baaxam ak ni mu yaatale li si biti nag suñu ko seedee ala ay bokkam yëpp seede nañu ni Serigne Ablaye ku baax la yitteem ak taxawaayam mooy lu waay nekk ci lu baax mu taxaw si sabe loolu waral maamam gërëm ko baayam ba Seydina Issa gërëm ko baayam ba Seydina Mandione gërëm ko baayam ba maam Babacar gërëm ko magam ja Baye Seydi Thiaw gërëm ko waaye magam ja maam Alassane Laye gërëm ko te moom mii la maamam waxoon ni ko yaay siiwal sama woote mu taxaw nag nangul ñu baax ñëpp seen lu baax moo waral doomam bi tedd ji di Serigne Cheikh ni ko ci réew mi ñëpp la jox du kër Baye murid bi Tijaan Xaadir Ñaseen ba Pape ba seedeel ko moo fi kër lii biir na mooy seede maa di yo waa Pape lan nga wax si sa baay bu baax boobu yàlla yi baroon ku ne nañi musam fa dina ci bu ñuul waakal ko fa Abdoulaye Chérif dinaan ko seede mama Baye Abdoulaye yàlla ko siiwal ku seen Limaamu feeñal ko ne
xeet koo ni du yow mu ne la du yow sëñ Ablaye nag lu waay yor rek nangu na ko ba bëri na gëstu ca di jawaar moo tax sëñ Abdullah Mbacke ne woon ko Abdullah bu ma dee armuwaal yaay caat waxtu la neexee tey da ngeen ma gis seen fal waxoon daan na wax naan mooy tuleen ma ci Abdoulaye ndax doomu buur la te bu meree rek buur yëpp ko mer kenn du bàyyi bàyyi walaay dëgg la may ma li gën a neex ci kilifa boo xam ni foo ko tudde ñu ne est-ce loolu dara taxaw ko ci kilifa wala déet ci réew mi ñëpp a ko jox njukkal gaa yaa ngi toog murit bi ci yan xaatir ya seen ba seen kenn ka moo fi gën lii fir na mooy seede maa di yoo lii Ablaye Fall lu nekkoon ci poste bi ci liggéey dépense bi dina ma ko jox waaw jar na kon mbokk yi bu doon ni day jaay may ñu ko seex bu doon ni day jaay dinaa ëllëg waaw ndax jot gi mooy yàlla mi borom di suutal yàlla mi ko fal moo yonti maamam Muhammadu ayyuhal ikhwa fillah ma bëgg ñëpp a teew ndax itam lépp mu ngi ci mujj gu rafet ci suba dañu tàmbali woon di liggéey